أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak taysiir méngo suñu mbir jottali ñu suñu mboolum càkkutéef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu moo ko tagge ci tuxfatu at-tayyibul anfaasi nga xam ne ma nga naan zawaja seyloona a seexa sëriñ bi asluhu cosaanam te mu namu ci baayam bëx de darkin gannaaw ba mu jotee gënt xasdu sawnin ngir jublu ñoŋal ko wa hakaza naka noonu alxunafaa u way sell yëpp dégg bàyyi mu ne Cheikh Tidiane ba nga xamante ne gënt na ci la ko waajuram bu góor utal soxna ngir nag mu jublu ci ñoŋal ko te way sell yëpp noonu la ñuy def dégg nga duñ gisee ne seen doom bi jot na am soxna dégg nga dañuy gaaw ute ko soxna gannaaw muy jeng uti dégg nga bànneex boobu nga xamante ne waxambaane bu nekk dina ko yëg waaw gannaaw nag bañ ko mayee soxna soosu ba pare nag bàyyi mu ne talaxa fasana a seexu sëriñ bi zawjahu soxnaam sax is jamono ba nga xamee ne raaha gis na waa faqat hu way dëppoo lañ fii jiddihi ci maam alhayda u jongoma ja dégg nga bàyyi mu ne nag Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu fase na soxnaam soosu gannaaw ba mu xamee ne ñoom ñaar dëppoo nañ ci ay maam waaw doo demee ci yeneen téere yi nag lu mel ni mu ñunti murit ne baaw moom dafa wax ne Cheikh Tidiane ba mu laxasee ngir dem ci tukkeem bi ci la fase soxnaam soosu ngir gis na ne moom soxna si gor la ndax sërif la waaye moom goreegut ndax dégg nga jotagut càkkutéefam ci yàlla mu ne ko comme damay dem ci yoon te xawma kañ lay dëpp nag mu jël ay teraanga yu bari jox ko dal di ko yeewi ne ko dellu sa kër waajur moom nag ci la laxas jublu yàlla yaa ngi dégg te xam nga ne Cheikh Tidiane kenn gënu ko nekk gor ndax sërif la dégg nga ni soxna si nekkee sërif moom noonu la nekkee sërif dégg nga wax ci parce que dëppoo nañ ci ay maam kon soxna si sërif la dégg nga kon te askan yëpp nag sërif moo ci gën a askanu sërif moo ci gën a tedd waaw kon nag du nekkee ne Cheikh Tidiane moom gis nañ ne goreegut kon goreegut ci yàlla la ci namm waaye du ci àdduna moom gor bu set wecc la ndax sërif la dégg nga ci la nag yeewu soxna soosu nag mu dellu ci dégg nga ay waajuram ci la Cheikh Tidiane nag dal di laxas dégg nga jublu yoonu tukkeem boobu noonu nga xam ne ci la jotee mboolem càkkute fi Cheikh al Islam mu ne radiyallahu anhu bax dama gannaaw ba nga xamee ne naa la am na sëriñ ak seexu sëriñ bi te mooy Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ak sama nu ihin gën caa faju aajo saxa fa sopp na alxalba xol bi bis zawaaji ci sëy iftidaau ngir roy sunna waaw bàyyi mu ne gannaaw ba Cheikh Tidiane jotee càkkute fan nag yàlla faj mboolem ay aajoom ci la xolom bi bëgg nag sëy ngir roy sunna yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax sëy moom sunna la dégg nga ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam dégg nga ak taxa goreel na ak duratayni ñaari wurus baxda istirain gannaaw ba mu leen jëndee waaw bàyyi mu ne Cheikh Tidiane goreel na ñaari jigéen yoo xamante ne ay jaam lañu woon gannaaw ba mu leen jëndee maanaam ay jaam lañu woon mu jënd leen seen borom ba pare goreel leen dégg nga dal di leen goreel bàyyi mu ne yàlla yemal la ko ñeel
rutbatun daraja lawoo ñeel leen xal yaa u kawe waaw mu ne nag yéemal dégg nga yéemal daraja ju kawe gi nga xamante ne ñeel na ñaari soxna yooyu nga xamante ne dégg nga jënd na leen ba pare goreel leen naka xaa takk na ak dura tey ni ñaari wurus ba de xitaahin gannaaw bam leen gorelee xabba baax na zaali xoqdatun takk loo ñeel ko wa hidaa u ak céetale dégg nga bàyyi mu ne Cheikhu Tijaan daal jënd na ñaari jigéen yoo xamante ne ay jaam lañu woon dégg nga mu goreel leen ba pare takk leen bi mu leen takkee nag mu ne def leen defal céetale boo xamante ne nag bu lépp luy dem ci céet rek Cheikhu Tijaan def na ko ci dégg nga bàyyi mu ne inna mabrukata naka mabrukata radiyallahu anha la ummu kabirin mooy yaayu cheikh Mouhamadou Kabir radiyallahu anhu kon benn soxna si mu ngi tudd mabrukata radiyallahu anha ko mabrukata moomu nag moo jur cheikh Mouhamadou Kabir radiyallahu anhu najlu cheikh yi suyuuqi kay doomu sëriñu sëriñ si cheikh Mouhamadou Kabir radiyallahu anhu doomu Cheikhu Tijaan la mi nga xamante ne mooy sëriñu sëriñ si fiyaa nekk na ci moom albaqaa u taar waaw suma umul habibi topp yaayu soppe ba te mooy cheikh Mouhamadul Habib radiyallahu anhu xilfatu kay aji wuutu cheikh yi sëriñ bi samiha tuddee na ko min mubaraka radiyallahu anhu radiyallahu anha mubaraka nag mooy beneen soxna si dégg nga moom moo jur cheikh Mouhamadul Habib radiyallahu anhu ziida dolli na xaa wala nga ne taar dégg nga kon nag xasida bi fi layam ñu ngi gàttuñ li fii di ci ñaan njéggal lépp lu ñu ci yàlla defal muy yiw lépp lu ñu ci yàlla defal mu jub yàlla yiw ñeel ñu lépp loo xamante juum nañ ko ci yàlla nañ ko yàlla jéggal te ñu jàppal ñu ngànt xam ne ay taalibe yu góorgóor rek lañ joteewuñ dégg nga bagage yi nga xamante ne mun na tax ñu firi xasida cheikh al islam Cheikh Ibrahim yi waaye nag dañuy jéem a góorgóorlu rek di yëkkati suñu itte rek dégg nga ngir di jéem a marqué suñu empreinte dégg nga ci faydu bii nga xamante ne moom la ñu cheikh al islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu indil loolu rek moo ñu animé ak joxe ndigal ci li cheikh al islam waxee ne deneen waxtaane Cheikhu Tijaan ci weeru koor dégg nga ak la mu waxoon ne deneen dox di fàttali nit ñi Cheikhu Tijaan dégg nga moo xam kenn la wala ñaar wala mbooloo lii daal moo ñu animé rek ñuy jéem a góorgóorlu waaye xam-xam bi matewu ko fasaa bi matewu ko waaye lépp luñ ci juum rek ngeen jàppal ñu ngant dégg nga te xam ne dañuy góorgóorlu rek wa ma zalika ala basis wasalaamu aleykum wa rahmatullah